voilà salaamaaleykum chers internautes ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan Taïba Mbayeen TV barki démb ñu ngi woon Gambie ci gàmmu Habib Niass Karang démb ñu ngi woon Kër Sambaraxi tey nag ñu ngi fii sëñ ci Mamour Ndoumbé tournée yi nga xamante ni sëñ Adi Niass Oustaz Hady mi ngi koy def ci 2025 bi tey sëñ ci Mamour Ndoumbé ñoo xewle te gàmmu sëñ ci Mamour Ndoumbé moom bu ñu ko waxee yaakaar naa kenn présenté tu ko ba si Oustaz Hady sax dafay wax ne ci tournée yi nga xamante ni moom da koy def sëñ ci Mamour Ndoumbé bokkul ci jël premier naa tàll parce que ku gis préparation bu mel nii ak jumaa ji wax dëgg yàlla da nga xam ne sëñ ci Mamour Ndoumbé diine ñor na leen ñu doon ñor ay jeunes yoo xamante ni ay jeunes yu motivé lañ parce que bu ngeen gisee sànq ba léegi maa ngi jël seen préparation lépp ngir lu taaral bés bi la kon donc ñu ngi joxe rendez-vous tey incha allah ici à ce soir à partir de 20h ou bien à partir de 18h ici sur la tente avec Omar Niass mi nga xamante ni moom moo ci ànd ak Seydina Aline Mbaye guddi gi di wax ne daal képp koo xamante ni ñoo ngi fii sëñ ci Mamour Ndoumbé tey doo ko réccu ndax wax fa dëgg yàlla lépp loo xamante ni gis ngeen ko si préparation la bu ngeen ñëwee da ngeen gis loo fi raw di leen jox dig daje incha allah à partir de 18h.